auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jooy na di génn ay rongooñ bi Ibrahima doomam faatoo am ku ko laaj lii lu mu ne ko lii yërmande la ci sunu borom def ci xoli te sunu borom ñi muy yërëm ñooy ñiy yërëme saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku sàng ab néew suturaal awraam sunu borom dana ko jéggal ñeen fukki yoon riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku ànd ci julleeg néew ba ñu denc ko dana am ñaari dogi tiyaaba yu rëy yoo xam ne dañu toll na ñaari doj yu rëy bu teewee julleega rekk benn lay am sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen gaawe ab néew ndax bu dee ku baax lu mu jëm moo koy gënal bu dee ku baaxul ngeen gaaw koo teggi ci seen kaw saxiixu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mel na ne bëggoon na ñuy gaaw a fay bori néew bi riyaadu saalihin am na ku masalaat yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ndax bu ma saraxalee sama ndey jafaatu dana ci am tuyaaba mu ne ko waaw saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jullit bu ñeenti jullit seedeel lu baax sunu borom tàbbal ko ajjana saxiixul Buxaari moo tax ku ko man loo xam ci lu baax dee ko wax bu nit faatoo te bul tudd daraam lu bon yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku am ñetti doom yoo xam ne ñëpp ci seenu ndaw lañu faatoo doo tàbbi sawara saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana bëgg teel a xëy daana wax saa borom yàlla na nga defal barke sama xeet wi ci teel a xëy riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na nit ñi bu ñu xamoon li ma xam ci wéetaay kenn du dox guddi moom dong saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñetti ñaan yii sunu borom du leen delloo ñaanu waajur ci doomam ñaanu ku ñu tooñ ca kako tooñ ñaanu kuy tukki yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku wàcc fi barab wax lii a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq dara du ko lor ba keroog muy dem wala mu jug riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bëggoon na kuy tukki bu say soxla matee nga gaaw a dellu riyaadu saalihin bëggoon na itam kuy ñibbisi mu bañ a dugg këram guddi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bu masaa jóge ci ab tukki day jaar ca jàkka ja julli ñaari rakka saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jigéen dëgganul ci moom muy génn lu mat guddi ak bëccëg te àndu tëg ku ko xaraam wala boroom këram saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen jàng alquran ndax bu ëllëgee day rammu ay ñoñam saxiixu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàng aw xaraf ci alquran danañ ko bindal aw yiw fukki yoon waaye waxuma alif laam miim muy wenn xaraf waaye alif benn xaraf laam benn xaraf miim benn xaraf riyaadu saalihin ak saxiixu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen nemmi ko alquran ndax moo gën a gaaw a dem gëléem gu rëcci riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mas naa wax ibnu mas'ud radiyallahu taala anhu jàngal ma alquran ndax dama ko bëgg a dégg ci kudul man mu tàmbali suuratu nisaa yi mu yegsi ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida mu ne ko doy na léegi nee na mu geesu gis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di jooy saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na qul huwa allahu ahad ba ca saar wax bu ñu xaajoon alquran ñetti xaaj benn bi lay tollool saxiixul Buxaari
yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na fatiha moo gën a màgg ci alquran sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bari na lum daan muslu jinneeg bët ak yu ni mel waaye bi suuratul falaqi wàccee ak suuratul naasi la bàyyi yépp def leen muslaay riyaadus saalihiin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu leen def seeni néeg ay bàmmeel néeg bu ñuy jànge suuratul baqara saytaane da koy daw riyaadus saalihiin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàpp ba set say bàkkaar rot riyaadus saalihiin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na noddukat yi ñooy gën a gudd ay doq bu ëllëgee sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku dégg kuy noddu mu wax lii ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islaami diinan sunu borom jéggal ko sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ndax ku amoon ak dex ci buntu këram bis bu set mu sangu ci juróomi yoon dana desi tilim ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom loolu mooy misaalam sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy julli suba ak tàkkusaan tàbbi na àjjana sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na saa soo xëyee wala nga gontu jëm ci jàkka sunu borom mi ngi lay defaral ay bernde ca àjjana sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na boo jëmee ci jàkka jéego bii dañu la ciy faral bàkkaar bee ñu la ci yëkkatil daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na diir bi ngay toog ci jàkka di xaar julli gi yaa ngi mel ne kuy julli sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na julli mbooloo gëne na julli kenn ñaar fukki daraja ak juróom ñaar yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na ko ko masalaaj jëfi bu ci gën mu ne ko julli ca waxtu wa ak topp ñaari wayjur ak jihaad sahihul buxaari ak bi ko jiitu fa la nekk yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu nit ñi xamoon li ci noddu ak sàppi su njëkk bu ñu ko amul danañ ko tegoo bant sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana sonn lool ci yemale sàpp yi ak di ko digle yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku julli lu mat fukki rakka ak ñaar ngir yàlla yu bokkut ak farata sunu borom tabaxal la ak kër ci àjjana sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñaari rakkaay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na yàlla yërëm ku julli ñeenti rakka njëkk tàkkusaan riyaadus saalihiin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ngeen jullee ci jàkka ji ba noppi na ngeen di julli ci seen néeg ndax néeg bi dana am yiw ci julli gi sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana julli yoor ñeenti rakka ak juróom-ñetti léeg-léeg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku dugg ci jàkka bala moo toog na julli ñaari rakka sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàpp ba set ñëw ci juma bisub ajjuma déglu xutba bi sunu borom jéggal ko bàkkaar yi dox ci diggante ñaari ajjuma yi booleel ko ca ñetti fan waaye ay xeer sax boo ko laalee fonga sahihu muslim kon da ngay def tekk bañ a yëngal dara bañ a xool fenn boo ko mënoon yor ab téere di jàng alquran wala qasida sax moo gën yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ajjuma moo gën bépp bis bu jant di fenk ci la ñu bind aadama ci la ñu ko dugal ajjana ci la ñu ko génnee ajjana sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sangu ajjuma jaadu na ci mépp mag sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku nelaw ba bët set saytaane moo saw ci ay noppam sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy nelaw saytaane day ñëw ci moom fas ñetti fas ci mbubbam fas bu ne mu ne ci guddi gi gudd na nelawal su ko defee bu yeewoo tudd yàlla benn fecc ko bu jàppee baneen fecc ko bu jullee beneen fecc ko bu xëyee sawar xolam sedd bu deful noonu nag bu xëyee day tàyyal naqari deret sahihul buxaari
yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na julli gi ci gën mooy gu taxawaay ya yàgg sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku am lu mu daan julli ci guddi gi nelaw ba julliwu ko mën na koo julli li tàmbalee ginnaaw suba ba tisbaar bu ko defee dana mel na julli na ko ci guddi gi sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy taxaw weeru koor di ci naafila di ko dundal ngir gëm ak sàkku tiyaaba sunu boroom jéggal ko bàkkaaram ya jiitu sahihul buxaari lu mel noonu wax na ko ci laylatul qadri ba tey mel na ne dundal guddi gi la ci jublu wallahu a'lam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ma bañutoon sonal sama xeet wi danaa leen digal ñuy soccu ci julli gu ne sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na lislaam bu dee ab tabax ci juróomi ponk lañu ko tabax ba ca njëkk mooy seede na laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak di julli di woor di sàkku adaka di xaj makka sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na amul benn jaam buy woor benn fan ci yoonu yàlla te sunu borom suri lu ko sawara lu mat juróom-ñaar fukki nawet sahihul buxaari wa muslim mel na ne daa jubloo wax sori waayu doxub juróom-ñaar fukki nawet wallahu alam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lii la daan wax bu gisee terute allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani was salaamati wal islaami rabbi wa rabbuka allahu hilaalu rusdin wa xayrin riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na xëdd am na barke sahihul buxaari wa muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na li feeg yéen a ngi gaaw a dog ci aw yiw ngeen di nekk sahihu muslim wal buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy dog na doge tàndarma bu ko amul mu naan ndox laab na sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku bàyyiwul waxi neen ak jëfi neen sunu borom amul soxla ci ak kooram sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na koor gi gën ginnaaw weeru koor mooy woor ci weeru tamxarit julli gi gën ginnaaw julli farata mooy julli ci guddi gi sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama weeru baraxlu la gënoon a bari lu muy woor sahihul buxaari wa muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama woor bisub arafa bu ñu nee suba la tabaski day far nee na woor bisub arafa bu ñu nee suba la tabaski day far bàkkaar at ma ko jiitu ak at ma ca topp sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku woor ramadan tofal ca juróom benn fan ci kori mel na ne woor na jamono jëpp sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana woor lu bari alxamis ak altine riyaadu saalihin nee na jëf yi dañu koy gaaral bisub alxamis ak altine ma bëgg bu ñuy gaaral samay jëf fekk ma woor yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jox ndogu ku woor am na tiyaabay ku woor ci lu dul tiyaabay kenn di ci wàññiku riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana li atikaaf fukki fan yi mujj ci weeru koor sahihul buxaari li atikaaf mooy nekk fi jàkk di julli ak a jàng alquran yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na aj gu baax ajjana rek moo di payam sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama te ñoo jihaad ndegem moo gën ci jëf yi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne ko waaye xaj bu baax moo gën jihaad yi sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na xëy ci yoonu yàlla wala gontu moo gën adduna ak li ci biiram sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku faatu ci ab xare sunu borom dana ko jéggal bàkkaaram yépp ba mu des bor bu mu ameel nit sahihu muslim xare mooy jullit buy xeex ak ab yéeféer ngir kawel kàddug sunu borom wallahu alam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na
ku ñu jam mi ngi mel ne ku faatu ci ab xare naka noonu ku faatu ci biir buy metti ak ku faatu ci ak mabbu wala mu lab ci am ndox sahihul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku goreel ab jaam sunu borom goreel ko ca sawara sahihul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na am na koo xam ne da daan leblanteeg nit ñi waaye da daan wax ab jaamam bul sonal mukk ku amul lum faye ba mu faatoo sunu borom jéggal ko ngir loolu sahihul buxaari yu wa muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku sunu borom bëgg aw yiw ci moom da koy may ak dégg ci diine sahihul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ki génn ngir sàkku xam-xam mi ngi ci yoonu yàlla ba keroog muy dellu riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku julli ci man benn yoon sunu borom julli ci moom fukki yoon sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu borom li mu gën a bëgg ci ay wax mooy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kii tudd yàlla sunu borom ak ki ko dul tudd ñi ngi mel ne ku faatu ak kuy dund sahihul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy booloog soxnaam wax lii bu ci amee doom saytaane du ko lor bismillahi allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana sahihul buxaari wa muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku mu masa wax ndax duma la tegtal am koom ci koomi àjjana mu ne ko waaw mu ne ko mooy laa hawla wala quwwata illa billah sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na nit ñu dajaloo di tudd yàlla malaaka yi dañu leen di wër yërmande muur leen sunu borom wàcce ak dal ci ñoom di leen tudd fa moom sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku xëy suba wala mu gontu ngoon wax lii dara du ko lor bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu alalim riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bari woon na lu muy wax rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annaar yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku ñaanal mbokkum mu fi nekkul malaaka mi nekk ci moom dana ko ñaanal lu toll ne la mu ko ñaanal sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jàmm bi fi mu gën a jege boroomam mooy bu sujoodee dee leen fa baril ay ñaan sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bépp jullit bu ñaan sunu borom jox na la nga ñaan wala mu wëlbatil la ko aw ñaaw téef riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na nit ki dana wax baat boo xam ne du faala sax ne wax na ko sunu borom yëkkatil ko ci daraja yu bari ngir bég gu mu ci bég naka noonu ab jaam dana wax kàddu goo xam ne du yëg ne wax na ko ngir woyofal ko mu tabbal ko sawara sahihul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ndax duma leen xamal lan mooy jëw ñu ne ko waawaaw mu ne leen mooy tuddal sa mbokkum jullit loo xam ne bu ko déggoontu ko neex ñu ne ko bu fekkee lañu ko waxal am na nag mu ne leen loolu mooy jëw bu amul duural nga ko sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mas naa romb ñaari bàmmeel mu ne ñaar ñii ñi ngi leen di mbugal te mbugaluñ leen ci lu rëy ci yéen kenn ki da daa rambaaj ka ca des da daawul suturlu buy ngaanuwaay sahihul buxaari yu am na xadis yu ne ka ca des da daawul setlu cim saw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana xam le ne jullit mën naa def lu ne ba mu des fen rawante naag fen ci gént yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na di def loo dégg nettali ko doy na aw fen yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu leen ŋàññi ku faatu ndax yegg na ci jëfam ba noppi sahihul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na alxamiis ak altine dañuy gaaral jëfi sunu boroom jéggal képp ku dul bokkaale yàlla ba mu des ñaar ñu bañante danaa bàyyi leen bañ juboo sahihu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na maytu leen iñaan ndax iñaan day lekk jëf ju baax ne aw nag di lekke am mbopp riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu leen bañante bu leen iñaanante bu leen dogonte bu leen dëddunte ni ngeen nekk jaami yàlla di ay mbokk dëgganul ci benn jullit mu bàyyi mbokkam lu ëpp ñetti fan du ko tudd sahihul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na moytu leen njortu ndax mooy waxtaan yu gën a nekk fen sahihul buxaari
yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp kuy war bu ëllëgee dañu koy sampal aw raaya naan lii mooy warug diw saxiixul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na saytaana naagu na ci ñu koy jaamu ci lu wër ci lu war fii waaye day jaxase diggante yi saxiix muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñetti nit bu ñu àndee bu ñaar ña nekk di déyante bàyyi ka ca des saxiixul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na am na jigéen joo xam ne lu ko dugal sawara mooy am muus la yeew joxu ko lekk joxu ko naan bàyyi ko muy far ci gunóor yi ba mujj dee saxiixul buxaari wa muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana bëgg ku dóor ab jaam wala mu pes ko jaam ba gore daana wax ne sawara itam sunu borom moo ci sañ a lakke daana wax ne ñiy mbugal nit ñi fii ci àdduna bu ëllëgee sunu borom mbugal leen moo tax lu mel ni dóor mën nay seet lool ak doyadal ab jullit yooyu yëpp mën naa waral dara ci yow te doo xam fu mu la toppe yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku saraxe ba noppi jëlaat ko mi ngi mel ne ku wàccu di ko lekkaat saxiixul buxaari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy déggtal wala muy ngistal bu ëllëgee sunu borom jëflanteeg moom nu mel noonu saxiixul buxaari mel na ne dañoo wax ne bu dee ngistal wala muy déggtal bu ëllëgee sunu borom day wane lu mu doon bañ mu feeñ déggtal mooy wax loo jëf ngir bëgg ñu naw la wala leneen lu dul dellu ci yàlla sunu borom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na góor bu mu xool awray góor jigéen bu mu xool awray jigéen naka noonu waruñoo nekk ci menn mbalaan saxiixu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na moytu leen di dugg ci jigéen ñi am ku ne ko bu dee sun mbokk mu ne ko mbokk moo di ak dee saxiixul buxaari yu bëggutoon itam góor guy sol yére yi jigéen wala jigéen guy sol yére yi góor riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na yàlla rëbb na jigéen ji jokk kawaram ak ki ka koy jokkal saxiixul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu leen dagg seen karaw yi béjjaaw ndax ak leer la ci ab jullit yawmal qiyaam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na wenn dàll bu leen ko sol di ci dox sol leen ñaar yëpp wala ngeen summi ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab néew dañu koy mbugal ci lu ñu koy jooy saxiixul buxaari yi bu kenn dee yuuxu ngir néew bi na xam ne mi ngi koy lor foofa yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku ñëw ci ab seetkat di ci laaj mu wax la nga gëm ko da nga am ñeent fukki guddi yoo xam ne deesu nangu sag julli saxiixu muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na gaaf bu amee ci kër lay am aku fas ak jigéen yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy melal lu amug ruu bu tàbbee sawara mbooleem lu mu melaloon dañu ciy def bakkan mu koy mbugal saxiixul buxaari yu donte photo yi xew ñu bari boolewuñ ko ci téewul teet ko moo gën ndax mel na ne am na ñu leen yemale képp wallahu aalam daana tere it di wut ab xaj lu dul mu lay wattul sa kër wala mu lay rëbbal looy dunde daana tere it di yéene lu réer ci biir jàkka bay wax ne ku koy def ñaanal leen ko mu bañ a feeñ daana tere it waat ci ku dul yàlla sunu borom daana tere it di sikkal ngelaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu kenn di ñaan di wax saa borom jéggal ma bu la neexee wala nga naan saa borom yërëm ma bu la neexee waaye booy ñaan da ngay am ak dogu saxiixul buxaari yu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku wax kenn ni ko yow yéeféer bi faaw am ku ko ci nekk bu dee kooka yéeféer la kon na mu ko waxale bu ko doonul nag wax ja day dellu ci kawam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dëgganut ci jigéen muy woor benn fan te boroom këram nekku fa te amu ci ndigal naka noonu dëgganut ci moom muy andi ca kër ga kenn ci lu dul ndigalul boroom këram saxiixul buxaari yu bii ak bëgg a jiitu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana tere di julli aw ñam teew bay wax ne amul julli naka noonu kuy bësanteeg am toj yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana tere toog ci kaw ab bàmmeel ak di rafetal bàmmeel riyaadu saalihin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na daana tere ku dëkk ci taax yi di jaay ku dëkk ci àll bi donte baayam la yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana tere joxoñ ngàndaay kenn ndax saytaane mën naa rocc ko ci loxoom
loolu tabbal ko sawara sahih Bukhari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bañoon na kuy tagg nit fi kanamam sahih Bukhari nee na bu mënta ñàkk da nga naan njortu naa nangam ak nangam waaye deesul sellal kenn ci yàlla sunu borom sahihul Bukhari fi mu ne nii nag xew na lool ci jamono ji da ngay gis ku taxaw lu ne mu wax ko bay wax lu nekkut ci moom te loolu li muy jëriñ bëriwul dara ku ko man boo xamee melawu rafet wala jëf ju rafet ci nit da nga koy ñaanal mu sax te nga koy roy loo man yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku ne diw mooy sama baay te du baayam àjjana xaraam na ci moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na fa ñuy wale buftu wala bu njëkk ak walu ñaareel ñeen fukk la su ko defee asamaan si taw ñëpp dekki suuf si dana lekk lépp ci nit ki ba mu des yaxu ndigg ci la ñuy dekkee sahihul Bukhari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku bëgg taseeg yàlla sunu borom mu bëgg taseeg moom waaye ku bañ a taseeg moom mu bañ a taseeg yow ba mu ko waxee saxaaba yi ñu ne ko kenn bëggul dee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ne leen du loolu waaye ab jullit buy bëgg a faatu dañ koy bégal ci yërmande yàlla ak ngërëmam ak àjjana mu bëgg a taseeg yàlla bu dul jullit nag dañu koy bégal ci am mbugal mu bañ a taseeg yàlla sunu borom sahih Muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na sibburu ci uppuk jahannama la jóge dee leen ko serale ndox yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku rey ab unku ci dóor bu njëkk ba sunu borom bindal ko téeméeri yiw bu dee ca dóorum ñaareel ba lu ko yées bu dee ca dóorum ñetteel ba lu ko yées sahih Muslim sunu borom mel na ne bindul dara ci ak neen wallahu taala huwal a'lam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na waa àjjana dañuy lekk di naan waaye duñu xaytax duñu ŋaanuwaay dañuy jéex mu mel ne miski waxtu wu ne dañuy sàbbal seen borom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñooñ àjjana bu ñu duggee day am ku woote ne leen dundu leen te bu leen faatu wér leen te bu leen tawat nekk leen ndaw te bu leen màggat nekk leen ci xéewal te bu leen am njàqare mukk sahihu Muslim yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ëllëgee da ngeen gis seen borom ni ngeen di gisee weer wi sahihul Bukhari yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu borom day woowaa àjjana ne leen ndax gërëm ngeen ñu ne ko lu tee duñu gërëm te nga jox ñu loo mësta jox kenn ci sa mbindeef yi mu ne leen ndax duma leen jox lu gën loolu ñu ne ko ndax lii am na lu ko gën mu ne leen dama leen di gërëm ba faw te duma leen mere ba faw subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon mbokki julli di mbokki taalibe yi téere boobu ñu doon def di jàngalem Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu foofu la yam ñoo ngi sàkku ñaan di ñaanal képp ku ci jariñu lu mu néew néew yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi faw